suñ la waxee liggéeyu ndey mooy añu doom liñ ci jublu mooy kem li waajur bi di sonn ci doom ji mooy añam ëllëg pas li muy sonn ci jëkkër ji. bu fekkee ni waajur bi njubug doomam da koo ñor bi mu matee jàng mu yóbbu ko mu jàngi bi mu matee taxawu jàngal ko ak njub mu jàngal ko njub bi mu matee jàngal ngor mu jàngal ko ngor xamal ko nu muy setalee boppam jàngal ko nu muy wooree jàngal ko nu muy jullee kon waajur bi mi ngi liggéeyal doomam loolu nag mooy añam ëllëg. waaw loolu njuumte la faaw ñu xam ne suñu borom góor képp la bind te góor mu ngi juddoo ci naaj bi digg aljana la ko suñu borom def mu doon ban bu tooy ñeent fukki at la ko bàyyi foofu bàyyiwaat ko ñeent fukki at mu dem ba wow loolu moo tolloog ci alxuraan xalaxal insaani min salsaali kal faqaar. ginnaaw nag bi suñu borom bind yoon ci yàlla aadama ba noppi ci la waxanteeg moom yoon ci yàlla aadama xamal ne ko man damaa wéet te damaa bëgg mu wéttale suñu borom rof ko nelaw foqi faarub càmmoñ bi daal ciy bind jigéen kon yàlla kee la bind kii da koo bind ci kaw kii ci moom la ko bind moo tax ma ne góor képp la bind bi mu ko bindee muy dalluwaayam loolu moo tolloog ci alxuraan wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika ala ayatin li xawmi yatafakkaru dane dama bind jigéen ngir yow mii di góor nga mën a dalloo ci moom kon bernde la teraanga bi njëkk ci góor mooy jigéen ma war a jigéen war a mel ne dex bu sedd guy nga xam ne góor lu mu tàng ba mel ni xal wu xonk coy ba duggee ci moom sedd guy mooy rôlam yàlla ko wax. liggéey nda añu doom kenn du ko dindi soxna Jaara ak mag ñu baax ñi nekk ci réew mi bu fekkoon ne dañoo topp ci yar rek bu ñu yar seeni doom kon duñ am liñ am ci seeni doom te bu dee alxuraan foofu la dëppee teewul dañoo topp seen borom kër xam ne loolu moom mooy indi barkeb sëy ba ñu am li ñu am soxna Jaara yara taxul mu am Cheikhul Khadim ñëpp xam nañ loolu topp borom këram bokk na ci li ko amal Cheikhul Khadim yi yar waslu àq képp la ndax njaboot moom boo xoolee am na ñoo xam dañoo sonn seen njaboot alal ju ne def nañ ko seen njaboot bi ñu màggee meluñu ni ñu bëgg ñu mel ko ndax maam lañ waroon def ci sëy bi lañu deful te loolu kenn du ko dindi liggéey nay añub doom da nga koy dégg yàlla moo ne njaboot ci boppam fitna la innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna yàlla dafa ne lii fitna la ba lay joxoñ kee ne ko kee moom mooy sa kilifa na nga ko topp rijaalu xawaamuuna ala nisaa bimaa faddala llaahu ba'dahum alaa ba'd ba aaya ba jeex te gis nga yii ku ko bañ képp ku bañ toppee te doon jigéen xam nga na ngay mujjee divorce ak jigéen ñoo xam dañ naan xas ci dëkk bis bu ne ñu rang ci sëriñ bi te duñ dégg alxayri bàyyi leen ñi ngeen déglu ñu leen da leen di émancipation àggul ci sart yi yàlla teg ci alxuraan te gis nga ñi la gën a émancipé jàpp na ñoo lay émancipé li ci ëpp ñooy wax yoo xam ne jigéen dañuy toog seen kër bëgg dem ba war a sëy doo gis ko la ne bismillah sa lu bari yàqu ndax toppoon lee équilibre amul foofu yàlla équilibre bi ñu bëgg ci àddina ci diggante góor a jigéen yàlla waxu ko defu ko kon ku ko bëgg a indi da ngay jub ñoo ngi jégalu bu baax